bo consulter taxi ba nopi bala nga commenter interroger le phénomène yi da phénomène yi ñaare li ci gëna jégué mudi az-zaman wal makan le temps et l'espace et le temps bo len dul interroger bo consulter taxi yi dou la jariñ tous ndax na ngay poser problème ci siècle bu jëk ba boko ni posé ci kanamu exigence du 3e millénaire ci kamb mi jëm du sorti parce que moy doxal temps xam nako moy organiser espace xam nako bu fekké ni ci texte yi rek nga compté السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طهو هبو يا رسول الله منك. تفتو هبو يا رسول الله منك. أنا عليك أجل عليا من بلش محمد دين حتى أقوم من دين لحيا كمان. بس يبدو عني توا وحميني وقيني أدورا. لكن قلت ملوك تبنش مكرا. لك السماع والأرادي والهو بيا ومشارك يمير. أنا أجيب وسلم سمو الحرس عليك محمد دين. تلك الله عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من كوي سرا من كوي هذا خمنا الأمس ولا جتيم لا وح كو بقى كمانتة تاكسي فاو عنك باي خل إسباس التان قول لور دنو جلودو نخيال مو مو بدي إسباس التان خلني لقي يلا دا بولي espace ta ci ngiri lol sax de lolo mom lañu tuddé ci usul din théologie né moy fiqhul kitab al masthur wa fiqhul kitab al manthur man manthur melna summa ñet ñu ci tomban do won mom lolu sofian ki ñu ci gëna xotal mana bu wala taxi bi ñewon suuf ci deug sa tank dafa noy te mu deugar da ngay da da ne kon de dafa aji te awil waye suuf ci noy na deugar na la te di nafsum bi ay ardin tamut lol apex ko wax alfa nako wax te ñu xam nit bi di xam ne mi ngi waaj waaj señ saabu qadassallahu sirrah bamu dese xam ne ñaari at la wax wo señ abi bu makk iman ne ko suma bam xamal na ma ne wa ñaari atama de dese ci kaw suuf شيخ ما قمت تبدي شيخ عمر مصطفى بوم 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 سين صاحب تون واحد سين اي توكر بو محمد مو روح توكر بو دا دي فد فد غو دا سين سين بك بوسو سو خمال نما نما سو امي نين فكيات دوت مان كليب تي نين تي ورام ما دا سين مام نين فكيات نو خسبي ني نين كو نتلو بالمام لارنا دا خامني da xamni diiw ngi dem ak mu xamni ni ngi dem yoy mom di alquran ay bi sayus ay ci dana kenn du ko xam bakkar mu taxam kapan day dan fan day dem su wenge bi amé ci experience nga xamni kon taxi bi kon lu waxon lañ degut ndax am nañ xam xam benen legi ñu nek ko kon temps espace mom lañu tuddé as-siyaq al-ma'rifi ak siyaq at-tarikhi
السياق اللغوي السياق التاريخي ما يكون كونتكست استرك بي السياق اللغوي ما يكون كونتكست لينغويستيك بي خامن لي ناسخ من سوخ لوتخ ني جون دا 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 كي دا لي كون ناسخ خلا مو سوخ لي نكو ولا بوك اي بي بن اي ني نيو مثال تاع تاع يد الله فوق ايديهم ني نكو استرب سي خامن ناي دانيو فرام ناي يالا كون دا ام لوخو ني ني نكو نيك لي تي سين sun sorin ba imu tayme mo nete mo mu jere ko ca kabunu akhbar ak mu khatrun suleiman xamne yo legi lola bo day jangat ngena waye bo day jangat mana ci nga ne waye jadullahi fuq ay bihim de kon kon ñono tuna lay ci kim ci ci on dikuna la ci ci seen kon moy bu tuddé loxo kon du loxo bi nga xam waaw légi yi nga xamné nekkut nusus qat'iyya té dañ dañ nusus qat'iyya ci xwan yu neew la yi xamné ñoo am xata qat'iyyatu subut wër ñu taxwan leppum xata du subut la way qat'iyyatu dilala koku mom ñew na ci lo xamne lo xamne ne day leer nañ ni ñepp xamandako yow nak man nga ne xam xamugo fekk fekk ne xamugo bo yoru ci bagage wa bande la budde min ahad li bax ci hadith wa ayat ko budde ay arab ay jumbu kay yow danaka la nga japp ne xam leer delu ci yow muy lo am solo ma espace ak temps bi loro tax imam shafi jang ci imam malik ba nopi dik yor benen ngir loro tax imam shafi nek irad yor fam ngir ñew egypte bay ngir ma lañ fofa ci irad andi fi ngir kon espace temps la مدينة العراق اك ايجيبت اسباس تاعها واو اسباس بي موي موي العراق اك مدينه كي ادي بوكوت تان بي موي امام مالك لام دون واخ مدينه منوره بن موي كوكو لا موم امام الشافعي نيو العراق ني اي تاختاخ mu ñëw isuki ñu ay tax tax koko makan bi ak semaine bi bokkutu muy am solo dig rek may xaat ci dara xuma tay suba may xaat ci dara tax tay suba di xaat naan da tay al istibraw setlu ci medicine setlu ci medicine fuqaha yeb dañ ci dugg ci setlu ba dama ci toal bi nopi noy setlu mo xam ci ñaari ci wal yépp ki tan loolu dañu wara na laaj ab médecine ab médecin noonu si su mbokk siyan yi def ñoom am soo loolu boo dee jàng fekk da ngay jàng médecine ma ba diw médecine moo doox bu ne la ci médecine wax moo doox bu ne la ci économie wax moo doox bu ne la ci nangam wax ba boo cee atte ane ka la bayyi na ci nga xamne da ngay xam li atté ndax at al hukum al shirk faron min tashawuri bo dé atté dara te xamoko ko lol mu ta nek
lolu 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 dede sosis waxa day mësa ñu maro gay étudiant yi diko laaj nako ndax ndax ku jangale ci gouvernement bi señ nga lepp lepp ngir tabakar mën na waw do xam xam maro ko tan ci jeer ne mom wëru ko def waw ndax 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 legi contexte su ba xamuko kon contexte bo surtout nafa nafa ab ab jangale ka di sonne wutan nak maro imam rek ma ngi deg ko dem maro di wax rek ni koy jappale gouvernement ba bor be ak gox ba lolu amu ci tan waaw nga xamni kon contexte su bobu ko ci kon da ma ta baxel xam nga fi do non ni def misal ma andi ben misal mo xamni dana gëna jégué waxé fintalu non dañu jël khalil diko tari khalil yag lool tay khalil lor di ci nek misal cheikh ba mom hafizahullah nek mutin da fay ñew do nga mi gaay wul ko lool fonko di walaj ay laj ñu laj ko ne ko bara'atul ikhtira waji di evante dara da ngay dem bindul ko mo ma ko depose kep ko soxla da lay fay ma xana man nga ko jaay ay milliards bu de lo xamne ne ngay jël ni la bari na ñu laj ko lool mu ne lool dafa haram ay xalat kenn du ku jaay lool ci al fiqhul qadim la da nga gis na ay xalat excessive mané su ko la ci lamb rek ni su mënta lamb rek mané su ko jaay da nga ci ci mu kram da nga japp ne ay wax ak ay xalat kenn du ko dekk ëlëk jamono ji ay wax dañ koy ay wax dañ koy arsere demb rek ma ngi sétane al disire kon ay américain legi appareil bo xamné buñ ko keppé ci bop nit xalaat yi dañ koy fi xalaat yi dañ koy détecter man ko lire té do wax waji dan tek li na ci bop bi ci appareil bi man ko jaddu en mul kalam xam ngeen ne moko fiq ak nahwu ñoo jaxaso waaw en la rek en la bo demé fiq ci fiq tek ko ci nahwu te ma nga jëw ci cel mul kalam te en la ma nga jëw ci al falsafa al arsi en la ma lool mana legi dañ wax ne kat ci sen relation luñ tudé alakh intibatiyé mana gal région bi région bi bi ci bu doon ci luñ tudé ci mkam ella né moy aji bindu ji ella fofu kon mom moko lim bindu man nañu ella bi man na bañ yëg na sax bindu na dara man na bañ yëg na lim bindu ni fay ni ko motax alkhandi wax alkhaliq nga xamni né kon señ cheikh ba wax ne mana kat lool alam na ay xaar ken ko ko jay koko day tari xali lay tari ak yoy mana nga xamne ko non cheikh ba wa conscience am wa yum aqliyam aqliya taqlidi la bo xamantene mukallasa bo xamne mana legi ni ngi xalaté ñu xalaté ci téré dëmb yi tara bu baxé def mané gaay mané kenn ko def lon gaay seen sëriñ bi bagat na xalaat yi dafa magat koku xamul baraatu ikhtira ñaata milliard lañ ci mëna am dañé lañ ci mëna am mëna ko am ci ciono gëram waaw ci xam ko waaw té fi jëlu cheikh ba day faté né lamuy tari ci xarit lamuy tari ci ben tere mana du hadith du alquran waye mom taqdis na taxi ya do mu jifar man ko deg ñu xatian ci ay resoul la
waaw ku mata déglu la ku am solo maa ngi doon def benn maqaala boo xam ne xam naa mudu nag ma ko yénne ko ma defoon ci Cheikh Baye dina doy afaaram aka yu xeet yi ma di supposé ay xalaatam aji di wax ne nag moom préserver la jag rek dama gis gona yu bëri di ko tréfor yaakaar ne lu yees la te préserver rek la xam naa suñu aju ba xam naa bu suma mudu yénne maqaala bi dana ku yénne nga xam ne contexte yaa lycée moom la suñu Cheikh Tidiane si di wax waxam jam solo Boudou Khamane na nga teg waxtaanam wi boole ko bii ba noppi waaw lu am solo la waaw lu am solo la bàyyi sama nag ma kaan maa ngi seen sànq ci yor bi ma seen benn salafis mu solo ab si monsieur Allah ji noonu ko salafis yi def salafis yi saa gis benn ma jël al arabi bi jógee xanaa liban la jóge xamale ma jël la nii du sax la seen ma jël ma mar muqa duma ma jël bu am solo ndax ci misaal bi 99 mauritanie ak sénégal daa génne photo sénégal blaat muy dugg ci jumaa ji ak magal militaire yi wër ko mu ne gis nga militaire yi yaa ngi nii xaw ma génn ngir ji ba waxu dara ci gàttal waaye dafa am ku ci suñu benn maqaal bu am solo wax ne naar yi bu ñu solo seen si Allah ji nga xam ne daanaka duñ jiblu pancaay yi ñu wax yi ñu sow nee na bu ñu Europe toob yi dañ leen di ree ndax seen ci awar yaan ci biti dama seen benn waaye tey yow Dakaro ji mu solo ko dama ko yërëm waay ana colog bàyyam yeeg maamam yiw yi ana mu col gi muy solo amu ci di ñoom Madina salaam Makka ñoom amuñu woon ay bopp taxlaay bi ñuy def ci aj Makka gi loolu amoon booba de dëgg am naa sax ngir ñëpp yi nga woon naa am déedéet booba loolu moo amoon fekk promotion yi bi moom rek mooy loolu doog nga amoon Makka waaw moo tax ci coow boo demee ca Seyd Sabeex Seydina Abdoulaye Abbas ba mu nekkee di armal ba noppi di sangu ñu ne ko ah yow da sangu nangam mu ne crime ji yàlla soxla wu ko waaw ndox amutoon léegi ndox am na yu am solo la Cheikh Tidiane xam naa fukkaay buñ ko dégloo te xóotal kon dana ubbi ay tonteer yu yaatu ci gëstu bi asalaamaaleykum wa rahmatulah.